lan laa war a jàng wala fan laa war a dugal sama xaalis pour mun a investir dafa nekk question yoo xamante ne mun naa ne presque semaine bu nekk dinaa leen jot. salaamaaleykum, maa ngi leen di dalal ak jàmm si VSD de Mina Pro. maa ngi tudd Amina Diagne, nekk coach d'affaires ak formatrice en entrepreneuriat. balaa ngay dem di dugal sa xaalis ci benn projet wala balaa ngay décider ne man de su ma jàngee lii mooy li nga xamante ne moom laa bëgg a liggéey, dafa nekk loo xamante ne dafa am solo. ñu bëri balaa dañuy jékki-jékki rek am lu ñu taamu wala dégg nañ ne lii baax na rek ñu dugg ci. li am solo mooy bu dee da ngay jàng sa première année war nga commencer di wut stage wala bu dee bul nga war a mën a def formation professionnelle balaa ngay dugg carrément mun na doon cuisine, plombier, menuisier, yow yaay xam bi nga xamante ne moom nga bëgg di dugg. waaye balaa nga ciy dugg dafa laaj nga dem di jokkoo ak ñoo xamante ne yàgg nañ ci mbir boobu nga mun a xool ñoom seen dundin lan li ñuy dund lan lay nirool nga laaj leen ana li nga xamante ne war naa ko sóoraale bu dee dama bëgg a tekki ci liggéey bi. ñoom ñi nga xamante ne am nañ expérience yàgg nañ di ci dund bu ñu waxtaanee ak yow di ngay door a mën a xam lii de gis naa ci sama bopp, lii de gis naa ne su ma ko jàngee dina nekk loo xamante ne dinaa ci daan sama doole, waaye dina nekk loo xamante ne tamit bëgg naa ko. waaye dafa am solo nga xam ne bu dee da ngay jàng sa première année bul nangu toog première année boo xamante ne defuloo stage, te tamit demal def stage ci yoo xamante ne wute na ak li nga xamante ne mun na am moom ngay njëkk a xalaat wala moom nga xam. booy dem nag léegi di dund ay expérience yu bëri di def ay stage ci ay entreprise yoo xamante ne bokkuñu ci ngay mun a xam dëggantaan yow fii nga xamante ne foofu nga gis sa bopp bu baax a baax. boo jëlee sa temps nga dund ay expérience yu bëri si ngay gën a mun a xam yow lan mooy li nga xamante ne moom moo la gën a jig. waaye tëb rek dugg ci dara wala wax nañ la rek nga dugg ci dara loolu doyul, expérience bi day des. léegi boo demee nag ba gis ne li nga xamante ne looloo la neex, su boobaa ngay door a commencer di xool nan nga koy defee tamit boo koy jàng bi ñaata temps lay jël ak yooyu. waaye lii war a jiitu mooy dëggantaan gëstu bi, gëstu liggéey yi, gëstu expérience yi. loolu lañ leen andiloon tey ci VSD Mina Pro di leen wax ba dimanche prochain pour prochain épisode yi.